auzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala seydina muhammad ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp di sant yàlla nag bu baax a baax a baax di sant suñu wasila Cheikh Naama moom mi nga xamante ne mooy suñu wasila du suñu mbokk du suñu xarit du suñu àndandoo jël nag lu toll ne waañ jox ñu ko ñun ñu xeebu ñu yéemuñu ñii jox ñu ko ñu koy ciy gërëm di ko sant bu baax a baax di ñaan yàlla ñu fekke koy at yu bare bari ci barke Mouhamed bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñuy wax ne sant nañ nag kontaan nañu lool ci équipe bi ñu àndal yëpp ku ci gën a nekk xale ba ci mag ñëpp sant nañ ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw sant nañu ñëpp lépp yemb na li ñu bëggoon yëpp xale yi matale nañ ko wax dëgg yàlla ñuy santaat encore une fois Cheikh Naama duñu noppi mukk di tàyyi mukk di ko sant ndax bu ko neexoon ne toogi leen ne la ma defal sama bopp yëpp bu boobaa tuyaaba ji bi sàkku di ko bëgg ñun duñ ci am waaye xam nañ ne Cheikh Naama dafa bëgg ñëpp am ci tuyaaba ñëpp am ci yëg-yëg ci biir gàmmu gi moo tax mu def lii mu def xar yaa ngi nii doy na nag yaa ngi nii gëléem yaa ngi nii alhamdulilahi rabbi alamin kenn du fi jóge ne xiif naa wala mar naa wala awma fu ma fanaan wala jàng yi neexul lépp daal yemb na gàmmu gi yemb na ñiy gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di sant ñëpp waañu Cheikh Naama amuñu seen fay ci njiitalu Antu Fall ak man présidente Adja Binta Sall ci waañ bi amuñu fayu ñëpp ñoom Karbala ñoom xale yëpp ku lim juum ñoom jibi ku lim juum suñu seexu yàlla baa ngi nii tamit sant nañ ñëpp daal sant nañ ñëpp ñoom Serigne Mor waa kër Cheikh Ndigal yaa ngi fi Baye Fallou Cheikh Naama yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla na yàlla fay yiw ci barke Mouhamed ok